màggaayu suñu borom waaye nag ci lu koy feeñale mooy ci jaamu yàlla day nekk ci kaw ibaada ndax ci ibaada ci ngay feeñale màggu yàlla ci ngay feeñale maanu yàlla ci ngay feeñale dëgg ci kaw suuf waaye bu ibaada jàllee am na lu ñu tuddee imaara bu xilaafa jàllee ibaada jàll ñaari yooyu am na lu ñu tuddee imaara mooy dundal suuf si suñu borom dafa bëgg bu dundal suuf si mooy lan dundal ko def fi ay tabax def fi lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla ngir mën a jaamu yàlla na jaamu yàlla yu gën a mat loolu dong la nag lépp bëggul doomu aadama di bay di dunde alal ji di bëri ñàkk yi di wàññiku coono yi di wàññiku ndax suñu borom bëggul ci nit ñi coono yuridullahu bikumul yusra wa la bikumul usra suñu borom maanaam lu yomb la bëgg ci nit ñi waaye bëggul ak jafe ci nit ñi te it laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa te kenn du lu mën waaye loolu defu ko ngir noflaayu bakkan doomu aadama kese defu ko da ko def ngir la ngir jaamu yàlla gi nit war ñett yii mooy ñaaree ko mooy xilaafa bi wutu gi muy wutu ak jaamu gi ñu koy jaamu nga def ko la jëlee loolu moo tax mu bëgg suuf si di dund ndax bu dul dund jaamu yàlla day def tey jii nii suñu borom ñu digal ñuy dem ci suuf si fu ne dafa jaamu yàlla moo tax mag ñi seen tur dina bëri ndax ku ne xam na ne Touba gi dafa nekk lañ yor ñu ñëpp toogal foofa yëf mën naa bëgg a tasaaroo waaye ku ne bu génnee dem feneen sanc fa tabax fa yaatal fa yëfee la nekkul Touba day ku ñëw foofa moo tax suñu borom bëgg koo xam ne ñoo xam ne dañuy dox du wër waaye nag boobu ñu tuddee istimaar boobu mooy dundal suuf si wër ko mën a am tey jii adduna bi ni mu tëddee bu fekkoon ne ay fas lañ yor ba tey ni ñuy def bu nekk frontière amul moom fu la neex jaar waaye tey jii boobu jóge woon fii bëgg dem feneen ci fas di sotti kon faaw suuf si di dund yëf yi di avancé nit ñi di am yeneen matériel yoo xam ne day tax waaye nag lépp ñoo xam ne ko waral ñu lan doomu aadama mën a dund ci anam bi ñu war a dundee waaye nag ngir matale mission bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala def loolu dong la ndax ndox lay amul ci suuf ndox lay amul ci àdduna yëpp chance moom mas naa lay ji lu mel noonu doo ko yow da ngaa ree ndax da ngaa ree donc waaw dinaa ree ñaar lañu ma ree ñaar li ci njëkk mooy ban mooy nit ñi ndox lay ci àdduna te yàlla te xamul ne yàlla deful ndox lay ci àdduna fi nga ba ci am milliardaire ki la ëpp alal mën na gën a sonn li si ñu wax mu daxaa def naan baax sonn bon sonn kon baaxal ni sa njëriñ tey nga foofu nga sonn ku la ëpp milliard mën na gën a sonn fi mu ne am na benn buur boo xam ne daa amoon benn jàmm bi ñàkk bëgg a liggéeyam waaye buur bi moom mënut a am jàmm li muy bëri alal mënut a am jàmm bi moom fu mu toll da ngay ree benn jafe-jafe loolu jaaxal mu laaj benn conseil bi les conseils yi ma doon conseil bu mus baax na ci waaye bu jëfandikoo mus gi ci yoon yàlla nu ko kii de jëfandikoo am na nooy jëfandikoo moom balaa suba ba maanaam jàmm ji mu amoon lépp jàmbaat mu ne ko ci naka mu ko jëlal alal def ci 80 maanaam jëlal benn enveloppe bind ci enveloppe bi 100 millions moo nekk ci biir enveloppe waaye nag enveloppe bi def ci 99 millions nga jox mu ne ko lan mu ko defal li ma la wax rek buur bi def noonu jël 99 millions def ko ci biir enveloppe bi ci misaal mu ne def ci enveloppe bind ci 100 millions jox ne ko lii kat gis naa ne sellal nga baax na maa ngi ko jàppale mu dem ci kër kër kontaan lool nga fi mu ne moom tekki na nekk na millionnaire ubbi nag wàññi yëf mu nekk 99 millions saa bu wàññee daal yëf yi manqué mu ne daal benn million bi foofu daa réer waaye góor moom mi wax noonu commencé di wër fu ne mu dugg fa million bi fu mu war a nekk taxal nit ñi naan kii jege wala ma gis nga jël ko commencé na mu jàmm maanaam bu léegi mu sonn maanaam mu sant ci 99 millions boo xam ne am 5 000 daa teewul nga xëy am 99 millions ba léegi nga sant yàlla bànneeku ca loola waaye benn million tax na yow nga ñàkk bànneeku 99 millions nga xam ne day ñëw xëy si rek toog nga xoolal nuyoo sax bëgg na ko waaye si moom tey lu xew naka rek xel naa ci 1 million foofa la war a nekk loolu mooy la loolu kon day wane ne nit ñi ci boppam maanaam dañoo maanaam amul noflaay ki am noflaay mooy ki dégg li ko fi indi bis boo ko déggee rek noonu moo tax seen daal loolu daal fu nga daawul maanaam sonn ci dara moom daal lenn lay teg tànkam mu ci dëgg moom amu ci masla waaye bu weesoo loolu
sonn nga tiite ak leneen yow ko suñu tubaab yëpp noonu lañ mel gis nga kon nit ñi noonu lañ mel fu nekk am 1 milliard au lieu mu sant yàlla xam ne fu ne 1 milliard boo mu dundee bis bu set 50 000 bis bu set 50 000 def naa 100 ans yàlla door a jeex koo xam ne yow daa bëgg nit kii tey ngay xëy mën a dundee 50 000 téeméer at doo sant yàlla waaye da ngay xool mu gën a bëri soo dee parce que sa am alal yegg yaa ngi xool noo mën a téye alal di doon dem moo tax kon fu ne adduna na fa lay indi tant que déggoo wala comprendre loolu li la fi indi doo am na fa lay indi jël munoo kooku it kenn ñaareel bi bokk na mooy kii wër na fa lay ci adduna te yàlla def na fa lay boo su mu gisee ni kër kër damay rey munoo ak kan mun a koo xam ne day wut loo xam ne suñu borom bind na dana ko am te da nga gis koo xam ne day wuti milliard liggéey ba kër ci fu ne mu dugg fa maanaam ba ci quartier yi lu mu xam ne day lu mu dégg na day maye xaalis day dugg waaye bu ci dee ndax lu tax suñu borom daal bind na lii danga am te it kenn ku sa nag suñu borom dama la bind de yow yaa digal ko waaye say situation boo xoolee ba ci biir da ngay bëgg bu ma nee nekk yow da ko xam bu mu nekk da ko xam waaye lu ci dem mu xaabara doomu aadama moo dëggal ko mooy jéem mu xaabara di def lu mu xas a def dëgg dina ko am mu ne digle na ñaari yi daal damay reeroo su ma dégg gisee koo xam ne day doon noflaay te amul ci adduna wala muy wër loo xam ne suñu borom bind na dana ko am loolu ay dana jàpp kon doomu aadama war naa xam li tax ñu ñëw ci kaw suuf bi ci nekk kon ñett yi daal bu ko suñu borom bu ko nit ki xamee mooy xam na léegi li tax suñu borom bind ñu wala loo xam ne fu mu jóge muy ci yàlla xam na li tax mu bind ko muy jaamu te ci ñetti anam boo xam ne ñaari la delloo ci benn bi ñu tuddee ibaada day jaamu yàlla waaye xilaaf xam ne yàlla da ko wàcc suuf mu wuute yàlla moom moo taxaw taxawaay suñu borom kon la suñu borom bëgg na koy def waaye ibaada ngay dundal suuf si ngir mission bi mën a réussir yii bu ko jaam bi comprendre lépp lu muy def foofu lay orienté bëgg kon bokk na ci li sonal nit ñi mooy wut loo xam ne mu leen waaye dëkk bokk na ci li ñuy sonal nit ñi ba tey mooy nit ñi di wut dara ci anam boo xam ne jarul yoon xam nga suñu borom bi muy bind suuf da koo maanaam lu ñu war maanaam tax toftale suñu borom organisation bi yàlla am wala bi islam am daa jéggi dayo ndax yàlla bi muy bind suuf daa njëkk suuf la njëkk a bind yëpp ñu war a am loolu yeeg mbel yi nekk suuf benn yeeg oor yeeg nangam yi nga xam ne day téye suuf si bi mu bindee loolu ba pare door a bind nag géej yeeg gàncax yeeg bu ñu mel bi mu bindee loolu ba pare door a indi doomu aadama ci kaw suuf mooy kon bind na fuñ war a nekk bind na luñ fa war a nekkee ba pare nag door a indi lu ñuy séen muy doomu aadama day gis koo xam ne maanaam mi ngi bëgg oto par exemple oto boo xam ne nag mi ngi jar 5 millions te moom ëmbul néeg bi jar 500 000 mooy lan da ngay jël étape boobu yow li nga waroon a def mooy lan fexe ba am foo nekk ba pare boo amee foo nekk ba pare doo rek indi lu ñuy seen am na koo xam ne mi ngi bëgg ay oto yu dul jeex te amul kër yooyu jafe-jafe am na ñoo xam ne tey jii seen kër ya maanaam ñu yaay dégg essentiel di wax bëri na si ñoo xam ne seen kër ya ñu ngi seen biir dañ koo lekk mooy li nga waroon a def kër avant muy bëgg ay matériel ak yeneen dañ koo noose lool ndax xamuñ maanaam toftale wala organisation bi mën a dem moo tax l'islam ñu mu organisé ak ni mu tegee yëf saa boo ko wàccee rek def am ba ci exemple koor bii rek ñuy waroon ku maanaam ku ko bàyyi am def fi mu ne africain yi ñu naan dañu dëgër africain yi dëgg wuñ maanaam ñoom ñee yam waaye nag l'islam bi ñu toog mooy tax ñu gën a gën a gën waaye saa bu ñu bàyyi woon li l'islam wax di topp ñeneen léegi tey ñuy feebar bi ñoom koor xoolal ak 365 jours bis bu set am machine boo xam ne day dëgg sa biir mooy machine bi reesal ngay lekk bis bu set ngay lekk ñu dëgg ngay lekk weer yi day sonn léegi nag suñu borom nag nañu may weer boo xam ne dañuy day noppal machine boobu mu mën a amaat doole mën a amaat kattan ngir la ngir lii ñëwaat ba at mi dina mën a buuf muy reesal yi doomu aadama di lekk waaye sa continuer di lekk du lekk rek léegi tey maanaam feebar yi commencé am muy lekk naa daal li ma lekk mënut a rees mën naa rees de machine de sonn moom daal mënut a dëgg day toog kon koor fu mu toll nii ba am na médecin boo xam ne génne lu am solo daal ne
nay xiif semaine bi minimum 3 fois su ko mënee baax xiif bu bëri ndax gis nañ ne médecine saxal na ne nit saa bu xiifee dafa am lu ñu tuddee amaliyatu ta'awud buy xew mooy benn opération boo xam ne day mel ni bi sa yaram day lekkal sa yaram ay yëf yoo xam ne dañuy xew sa yaram day mel ne graisse yi nekkoon sa yaram bon yooyu nga xam ne indi ay feebar te am ay yëf yoo xam ne dañuy lekk loolu sa biir yow nga xam ne nit ñi xiif te yaram bi soxla lu mu lekk day xool virus yi nekk ci yow mu jël ko di ko lekk léegi nag yow doomu aadama soo amul virus day daal di wér kon xiif fi mu toll nii lu am solo la moo tax koor gi suñu borom defu ko ngir xiifloo ñi nii kese waaye ñu war a boobu ngir wane kàttanam ci ñun waaye yëf yi ci ñun lay delloo yëf yi ci ñun lay delloo suñu borom bu mu def boo toppee ko ci biir ci ñun lay delloo moo xam muy lu baax moo xam mu niru lu baax yëf yi boo toppee sa njariñ lay doon mën nañu ko def exemple te am na benn borom xam-xam boo xam ne bind na ab livre ci loolu boo xam daa waroon tukki maanaam dagg bi avion fu mu demoon am na mu am solo mu fa nekk fartaale na def na li mu war a def lépp waaye su ko doon natt ko xëy na yoon bu xat am ay gàllankoor ba dem fekk avion bi ren moo xaw a saay man suñu borom bi ñu def ci lii am lu mu ci jublu man def naa li war a def lépp gàllankoor yi mu am yëpp xëy na du ko def ne tuuti la dégg ñu ne avion bi fi départ daa daal dafa daal kenn mucc ñëpp faatu mu ne léegi nag man xool man ma dem faatu wala ma toog mu gën toog bu ndëgër ndax léegi la mucc mën naa ko amaat ba ci tey jii bag yi gis nit day def bag am mention très bien maanaam kontaan kii def bag amul daal ne suñu borom damaa xëy def naa li war a suñu borom da laa may ndax par exemple mën ngaa def am mention très bien mag Sall wala maanaam daal léegi day yóbbu fenn nga jàngi ba rek ba ci digg ba jafe-jafe am avion ba mën naa daal maa day caagi comme léegi nag loolu lu mel noonu ba xewee yow mi am ba lan moo la rek sa bag nga doon wax moom moo la tax yow mi ñàkk ba sa ñàkk ba di nga doon saalite moom moo tax ngay dund kon suñu borom lu ñu def rek boo bëggee noonu lu ñaan alhamdulilah lii daa jël suñu borom kon bu def lu bëgg waaye lu gën ci ñun lay def loolu lu bëri suñu def ko moo tax am na gars yu baax am na mag bu baax bu ràndal nee na man yàlla su ma may su ma ko ñaanee benn yoon mu may benn yoon lay kontaan damay xam ne lii sama décision la sama bëgg-bëgg la waaye su ma ko ñaanee mu lànk nag fukki yoon lay kontaan parce que loolu damay xam ne lii bëgg-bëggu yàlla waaye sama bëgg-bëgg te bëgg-bëggu yàlla moo gën suñuy bëgg-bëgg kon doomu aadama saa bu teggee organisation bi yàlla def am jafe-jafe ba ci araamal bi ñuy araamal suñ biir araamal bi ñuy araamal xool jigéen wala jox ko loxo fi mu ne loolu suñu njariñ li ñëw ndax dañuy yóbbu ci loo xam ne du ab safaan lay doon ba ci médecine yi maanaam tëb bu saxal na ne am na ñu tuddee allah waan wala allah choro du nekk doomu aadama benn mémoire boo xam ne day def ay opération ay liggéey te yow doomu aadama boo xam doo ci yëg daal doo tuddee allah choro fi mu ne loolu nit doomu aadama bu nuyoo jigéen nit ki góor gi allah choro day enregistré kii ban xeet la am loxo bi nu mu mel ay information yu bëree da ko enregistré bi sa bopp teew doo ko yëg information yooyu nag saa bu ñëwee ba gis ki nga nuyu woon day def ay xalaat di fonctionné ci sa bopp soo nuyuwaatee mu créé waat leneen su demee ba bëri mooy jur lañu tuddee ay machin mooy ay sentiment ay yëg ci nit ki su demee ba bëri lu muy gën di bëri nag mooy def ba ëpp lu doole nga def loolu bëgg def loolu la ko waral mooy nuyoo ma ba ci xool bi rek di tax mu ne maanaam ñenn jullit ñu gëm bañ di xool ñu ñu xool ba ci xool bi loolu fi mu ne dañ naan am na boo xam ne ñu ngi tëggee lu xaw a xorom yi wax naan fi mu ne jigéen nit ki saa bu moyee ci ñetti anam yi nga jaar lii njëkk am mooy xool da ngay xool soo xoolee nga mën naa am nga muur soo muuree daal mu na de soo muuree nag léegi daal di nuyoo bu ëllëgee bu fekkee daw ko ñemee nuyu tey dafa nuyu ndax moom mu jeexoon daal nuyu soo nuyoo bu ëllëgee nga wax ak moom waxtaan su ngeen waxtaanee nag bu ëllëgee bu yàggee mën ngeen a joxante daal su ngeen joxee daal ñu nag lu ñaaw mën naa am noonu la ñu koy tëggee moo tax dañ naan fa nasratun wa nasratun wa ibtisaamun wa salaamun wa kalaamun wa
ñetti yooyu lañ ko tëggee moo tax doomu aadama lu suñu borom lu mu ko teral daa gën ci moom ba ci xool lu maanaam ñi nga xam ne xëy na dañoo rafet jigéen ñu rafet ñi nga xam ne duñ muur seen i cër xool leen li tax suñu borom aay koy suñu njëriñ lañu ndax am nañu leen naasiya xam nga bopp doomu aadama bopp yuur gi lenn ci nekk dafa am benn partie bu mu yor am na loo xam ne mooy wàllu mokkal am loo xam ne mooy wàllu décision mooy xalaat yi doomu aadama di jël naa def lii ma def lii am na yoo xam ne moo yor wàllu bëgg am yoo xam ne moo yor wàllu bañ yooyu nag day yàqu te gis koo xam ne benn partie yooyu mën naa yàqu fi mu ne naasiya mooy lii féete ci jëb bi li muy wax abu na ko naasiya ci kaasiba mooy koo xam ne jëlukaay décision bi loolu rek ni engagement bi yor la mën a suñu borom jékki-jékki daana naasiya mooy koo xam ne liy jël décision ci moom maam li ñu ci def naasiya mu jëfandikoo baatu naasiya te waxul daal ne xëy na dimanche kaasib wala yu mel noonu waaye daal di jëfandikoo baatu naasiya mooy liy jël décision ci moom ci boppam lu mu jël lu maanaam jumtale ko lu mu jëlee du nekk dëgg loolu naasiya boobu nag doomu aadama buy xool maanaam jën boo xam ne dafa muur ay cër day yàqu naan mën naa dem ba àgg foo xam ne dootu mën a jël benn décision tey jii boo tegoon fii kaasu soow ak kaasu kaani ne ko boo ci jël doo xam ban la war a jël en témoin jël bii wala bii naasiya fii moo problème loolu nag li koy yàq wala ñoo xamoo ko kon aaya bi ko aaya ci kan lay delluwaat ñun wala dem ñun lay delluwaat parce que suñu borom ki la bind moo la xam mun na dara rek sa intérêt waaye suñu borom amul intérêt ci doomu aadama am na sax léeg-léeg naa ne dañ ci daan def ay émission nationale géographique am na benn émission bu ñu ko sa def benn jigéen boo xam ne benn noonu moo ko daal mu teg ko ci kaw raay bi ne ko saxaar gaa yi ñëw nooy def te kaw raay bi ne ko teg saxaar gi ñëw ne ko nooy def jigéen ñi taxaw di xool xamul loo xam daa war a daw wala daa war a taxaw parce que lu tax naasiya bi moo yàqu léeg-léeg bëri na suñ askan bi ñi ñuy woowee ay dof dañuy dof dañoo feebar ku leen fekk ñu leen fi mu ne am na benn bële boo xam ne dafa def boobu laa moom daal ak lay ñu gis ne am na fu mu war a dugg dafay dugg di bokk dara mënu ko nag waaye loolu rek la am moom fu mu gis ne mën na war a dugg dafay jéem biñ bu doon Sénégal fi dañ naan xëy daa am nga defal dañ ko ndëm wala mu ne waaye bi ñu yóbbee hôpital dafa am benn partie ci yóbbu bu néew boobu mu néew moo tax ñu def yooyu ñuy def fi ne bëri na dof yoo xam ne li tax tey ñu nekk ci mbedd yi taxawal seen mbokk yi ñoo xam ne dafa am diggante boo xam ne daa néew wala dafa am jafe-jafe bu ko defee nag nit ñi nag ay ñu giñ ko rabi rabi moom xam naa ne su ñu doon portale loolu ñu ci danañ am suñu dëgg ba tey kon ba tey suñu askan suñu waxambaane yu bëri ci ñàkk a respecté li ñuy xool moo tax ne kenn amu ci décision nga gis ko am bal looy def ne samay man xaw ma war a def xaw ma damaa war a jàng xaw ma damaa war a bàyyi fii ne problème décision la koo gisoon muy dox nga dem na ko boo amee dox la def amul du ñàkk xam ne sa waaye ñàkk am décision mooy naasiya bi moo fonctionné wu ni war a fonctionné parce que li muy gis moo bëri te it nag maanaam li muy yàq dafa bëri gis nga léegi suñu ñàkk mokkal yi li ñu koy teg loolu boo ci gis mënul mokkal yéen mokkal Imam Ghazali yi nit la woon bu baax waaye ab yàlla gis yàlla jigéen yéen xel nga dem loolu fukki at yoo xam ne mënut a fukki weer yoo xam fukki fan yoo xam ne mënut a mokkal day jéem ko sori mënut a mokkal ab yàlla lay gis mais nit mu yaakaar naa kon moo tax léegi koo ci gis mënutul mokkal kon li ñu suñu borom di tere suñu entreprise suñu arrangement la ñu saa bu ñu ko bàyyee rek dafa daal di am ba ci fu mel jaay yi tey jii yi nga xam ne day lore bu ñu fexe woon ba rey lépp ba dara amul fi naan ndax day lor nit ñi léegi tey gis am lu mel defe naa indi la am na benn jamono bu ñu ko defee benn waay boo xam ne daa amoon lu ndëru jàngale ko rey ko jël der bi defar ci aw daal mu rafet lool nit ñi dañ commencé dugg ci àll bi di jërëbu jàng bi rëbb ba jàng maa ngi nga xam ne jàng bu nga gis ko jafe-jafe dañoo xëy dina yéere lépp dugg ci tool lekk tool yépp benn ko commencé ba jënd ñu ne nekk da jaan yi ñoo daan lekk di tax du ñàkk tool dañoo mujj wër di ko di rëbb jaan yi di tool di bàyyi kon moo tax bu la sonal ba nga sànni ko jàpp ne lii da lay sonal xamal ne suñu borom moo la gën a xam ne def ko kon saa bu ñu bàyyee bu ñu wàccee organisation bi rek maanaam yëf yi da day am ba ci idda am na borom xam-xam bu mag bu dugg ci lislaam ngir loolu wala bind ci téere tuddi ko al mar'atu muslima hiya anqal mar'ati fil aalam
maanaam jigéen jullit mu gën a set ci ëpp parce que lu tax kii danaa la lislaam danaa la sa borom kër bu la fasee toogal ñetti weer idda yi toogal ñetti weer ba pare keneen door laa mën a jël waaw lan moo tax am na ku yëngu bon boo xam ne ñu ngi doon engagé dañu doon xas ci loolu maanaam yéen amul leen seen diine ji amul tolloore lan moo tax jigéen yi ba ci kii bi loolu ci wàllu ku kiyam faatu borom gën a faatu loolu lan moo tax borom gën a faatu maanaam góor gi mën naa xëy léegi bu ko neexee dem takk soxna bu ko neexee dem ci ñaareel waaye jigéen gi nag moom bu borom gën a faatoo ñu ne ko toogal lu mat ñeenti weer ak fukki fan lu tax am foofu maanaam tolloore am da fekk lan moo tax lislaam wax loolu ci intervention fi mu ne am na lu ñu tuddee jigéen dafa am lu ñu tuddee mismisal maanaam ma wax dafa am jigéen moo gën a woyof xool moo gën a mën a yërëm góor te moo wax da ko bu ko jigéen gi amee day nekk ay xalaat yoo xam ne day wër bi di ko nekk posan ci moom jigéen saa bu demee ba am yërmande yenn tiis yi wala yenn naqar yi day mujj day mel day soog ko ay xalaat yoo xam ne day mujj nekk posan ci moom te doomu aadama bu nga xam ne jigéen bu gën a jege loolu doon gën bàyyi nag yaay sax am fu ñu toll bu doon gën a moo gën a jege ci moom te xalaat yooyu ñu am nit ki bu bëggee forcé dem di nekk ci leneen mën naa gën a yokk ba fa faat moom ndaw si waaye nag day rees nànk di jeex te diggante bi muy jeexee bu amee ñeenti weer ak fukki fan cinq dootu amati benn xalaaya te posan boobu nekk ci moom nga xam day jeex tàkk amatul temps mu mën a dem mu mën a demaat nga xam ne léegi nit mën na ko rek loolu ci suñu borom intérêt ci kan lay dem ci ñun wala ci moom ci ñun lay dellu ba ci iddawu noonu la nit dañ naa la moom jigéen moom machine ñooyee machine de jël gris léeg-léeg ñu jël gris installation bi yàqu moom faaw da koy installé waat mu door a normal jigéen ñi ne saa bu àndee borom kër dana maanaam bu amee borom kër biir bi da maanaam mëniyu borom këram da koy xam maanaam da koy détecté xam ne lii kii moo ko moom rek lay xam léegi nag bis bu ci beneen dolli ko see bu busi day wëlbati ko daal di jur posan ay feebar yu bon ci jigéen moo tax ne gis nga ñeneen ñi tubaab yi yenn xeeti feebar yu dégg wala yu gis dafay am waaye nag xam ne bu gaa yi 3 mois lay ñëw fi mu ne nit ki bu toogee 3 mois te am na borom kër léegi nag machine bi doon xam ne mënuñu ko bi day leen machine bi nga xam léegi xàmmatul benn ndox bu ñëw rek moom lay xam ne wax ngeen 3 mois sax mooy toll ci day kon loolu ba tey ci intérêt nit ki la kon yàlla organisation bi saa boo ko wàccee jafe-jafe am saa boo ko wàccee jafe-jafe am fi ne boo xoolee daanaka lii yàlla na général fasal fi barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas fi mu ne am na lu tuddee tabaqatu ozone mooy jant bi fi mu ne ay ceeñeeram du agsi bu suuf direct fi mu ne jant bi agsi bu suuf direct yii lumière bi ceeñeer bu mu laal day cancer bi sax day def cancer léegi nag tam li tax ceeñeer bi agsi dafa am lu tuddee tabaqatu ozone tabaxam maanaam benn kii boo xam ne moo muur adduna bi di protéger nit ñi ci ceeñeer yooyu léegi nag ceeñeer yooyu gars yi seen bopp nucléaire yi essayé ba xam baax na ci jaww ji da koy bënn su ko bënnee nag fi mu ne ceeñeer bu jant bu tàmbee ceeñeer day wàcc nit ñi pour laal na cancer li moo tax dëkk bi boo ko demee fi mu ne kilo nucléaire nga ozone am mën gën a am léegi nag loolu day am jafe-jafe nga xam ne yooyu kon ni suñu borom programme yooyu ak adduna bi saa boo ko soppee rek jafe-jafe day daal di am nga gis loolu yi day commencé di jëm si ñoom kon saa bu ñu wàccee jafe lii suñu borom waxuma la kii waaye dañuy war boppam fi mu ne saa boo xoolee ak ngoon am wala ak jàngi yoon xaaral jafe-jafe léegi tey bu ak jafe-jafe bu mën a doon saa bu ak ngoon amee bu ëpp xaaral jafe-jafe ndax fi mu ne am na benn waay boo xam ne benn jigéen boo xam ne ko masalaat benn borom xam da ko yéen vraiment dañ leen naan suñu borom yéen la àndal yéen la bëgg yéen la naan ci yéen ñi gëm yéen jullit ñi yéen fi gën a ñàkk yéen fi gën a torox yéen fi gën a ñàkk mel ni leen war a mel te ñun ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ñoo leen ëpp doole di leen fitnaal fuñ toog nag mu ne ko léegi xaaral wax la benn misaal ci ñun ak yéen ñu mel ci yàlla mu ne ko xam nga ab sàmm mu ne ko waaw mu ne ko day ami jur bu muy sàmm mu ne ko waaw léegi
bu ñu jàddee yoon rek day demal dawkat yi ñu mën leen a wàññi ne leen nag yéen ak yàlla yi suñu ñooy jur yàlla saa bu ñu jàddee yoon suñu borom daal leen may doole ngeen noonu ci ngay gis léeg-léeg ay feebar yu dul jeex commencé di am ak yenn njiit yi commencé di noonu nit ñi yooyu yëpp ci jàppul doomu aadama yi doomu aadama yi fi ne mu tax boo ci gis muy jàmbat njiit xoolaata sa bopp ku ci jàmbat njiit rek xoolaata sa bopp ndax yéen bi sama sama boppam kama takunuuna yuwalla alaykum ni ngeen mel noonu la leen di yàlla di tànn leen njiit xool leen ko ci xilaafa yi rek Tijaan gis nga gis mukk ñu am benn xarit boo xam ne dañ koy sànni xeer naan suñu xarit bi tam déedéet murid gis nga dina am benn xarit boo xam ne ñaan suñu xarit bi tam déedéet laay yi noonu parce que lu tax ñoom ni ñuy dundee seen sëriñ maanaam amul ak naafeq amul ak jàpp yoon ak gëm ak bëgg ak dëggu la lu leen digal bi def ko lu leen tere ñu bàyyi moo tax suñu borom su leen utal njiit ci kooka leen utal njiit koo xam ne ñëpp dañuy dëppoo te kii mën nañu njiit waaye léegi ñëpp askan wi doo nekk noonu ba noppi nag di jàmbataat yeneen léeg-léeg gis ku jàmbat njiit fenn wala ku jàmbat njiit lu tax kon war ngaa xool sa bopp day gis koo xam day xool day nekk di ko xeex ba addunaam baax mu bàyyi la doon xeex di ko défendre te kat dara soo ko lan doon xeex daa kon ñu ngi doon ba tey kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp la yónni bi sama deenoon saa bu mbon yu bëree yàlla dana yàlla ci ay njiit yoo xam ne day leen jaarale fu ngeen bëgg te gën a baax ci yéen bu ñaanee yàlla mën a kon ku ciy jàppal rek xoolaatal yow sa bopp ak it Sénégal dafa jàpp Sénégal yi léegi day jàpp ne moom lépp rek fa mu jékki-jékki rek dara yaa mu junne ñu booloo dañ ko defal loolu it seen jafe-jafe lépp dañ naan état waaye dañuy tëri boo xam ne day am pax mu rëy rek ci digg ba oto yi dañuy wër fu ñu toll dañuy wër waaye doo gis te loolu la koy defal mën naa day sax 15 bi doo gis ñett wala ñeenti na dañ dajale daal di jënd dara loo xam ne dañ ciy defar li ñu ñoo koy jëriñoo waaye dañ naan léegi bëgg koo taxal njiit wala daal te kat ay maanaam istimaal bi xam ci ginnaaw kenn ku ne fa nga nekk la fay nekk ci lu baax yaa ko mën a def kon daal saa bu ñu jàppee suñu yoon rek bàyyi organisation bi suñu doon dañuy daal di mën a toog kon boobu mooy lu tax kon wax nañ ginnaaw bi nga xamee li ki la bind bi suñu borom xam li tax mu bind la léegi war ngaa xam foo jëf ndax da ngay dund ba benn sant rek wala boog amul foo yam wala da ngay dund benn sant nga jóge fi am feneen foo jëm yooyu yëpp doon ko war a xam ilaa ay su ma paree fii fu ma jëm loolu nit ñi wax nañ ci maanaam borom xam-xam yi jur bi xeex lépp xeex bi dafa war a ngir fa ñu jëm la ngir fa ñu jëm man ñam ndax Omar ibn Abdul Aziz day wax ne doomu aadama binduñ ko ngir mu jeex dañ ko bind ngir mu sax day sax ba maanaam bu ñu xasee bind rek jeex na amatul naan fii laa yem faatu benn occasion la boo xam ne day wane nit ki daa war a jóge ci dund dem ci beneen dund mooy alxayaat dunyawiyya ila alxayaat barzaxiyya nit ki daa war a jóge ci dund àdduna dem ci dund àllaaxira waaye tekkiwul ne moom day jeex kon am na foo jëm tey ba nga fa nga jëm danañ la fa laaj boo nekkewul fii kon loolu defe naa bëri na borom muy ci wax ba gis nañ bi radiyallaahu anhu wax na ci ndax gëm bis penc sax dafa bokk ci ponk diine ci ponk iman juróom-benn yi war a gëm bis penc di da bokk imaanakum bil yawmi tasdiiqun bihi wa billadii qad ihtawaa fantabihi kan nashri wal hashri wa kal miizaani wal hawdi wal jannati wal niiraani ilaa am ko waxee dégg nga bokk na ci mandarga yi wala boog xaaji gëm yi mooy nga gëm ëllëg yow ak yàlla gëm la fay am lu mel ne dekk ga tasaaroo ga jéggi siraat ga fay ga yooyu yëpp ëllëg yow ak yàlla ak mbugal ma fay am ak àjjana ga ak sawara lépp nit ki daa war a gëm ne bis dana ñëw mu jóge fii mu doon dundee dem ñu rek da ko xoolal mu doon def kon nag tomb bu njëkk bi loolu mooy mission bi nga xam ne doomu aadama mu am ci kaw suuf kon loolu la kon war ngaa xam ne doomu aadama kat daa am mission ci kaw suuf te mission bi mooy lan ñetti yëf la nga jaamu yàlla dafay indi ngir jaamu ko da dafay indi nga wuutu ko da dafay indi tamit ngir nga dundal fi nga nekk ngir jaamu yàlla bi mën a normal
te it nit ki war na koo xam ginnaaw bi nga xam ne war ngaa xam ne da ngay